Anaconda. mu noppi garmi laa yor de. très bien mais nag boo li mu wax léegi. déggoo ko li mu ko bañal moom. moom lañ dem fekk si ci doomu daangu. te wóor na ma ne dynamique bi ma nekk kooku nekku si dinaa indi lu mu mais bon loolu c'est passé quoi xam nga li ëpp solo mooy moment bi ñu toll nii ñu xool nu ñuy defaree suñu carrière quoi. damay bëri rek man combat yu ñëpp bañ doomu daango bi ñëpp ko bañoon. waaw maa ne man damay bëri parce que amu ko ma bëri te bëri ma sama métier du ma fi toog di xaar. ma ne moom laay bëreel parce que amu ko ma bëri parce que choix bi si moom la jóge loolu kese la moom moo choisir doomu daangu dem na doomu daangu daan na ko bon tamit. est-ce que pare nga pour jël ko reer tëdd reer yëpp taxul reer mucc Modja combat bi non man lu ma wax fii si départ xam nga tey mënoon naa kaa su commencé départ sama soir gars yi ñoo ma ne ma doomu da kii man mi dem ma ne la man xam waaw kii nu mu tuddati Anaconda yaa fi wax léegi que amoo staff yow yaay wax sa gars yi ne waaw yaa ko wax fii léegi ñu ngi toog voilà Ndiaye lu wax kenn du ko lekk dañ koy déglu lu ma ne la Birame Ndiaye ba fi jógewee laa la wax waaw mais bi ngay jël combat Père Birame mu ngi fi non moom laa mujjee waxal mu ne ma jël waaw kon kay donc sa choix la parce que bi nga koy jël moo ngi fi la moo tax bi nga demee ne la moo tax waxoo ko ne dañ ma wax moo caa doomu daangu man yow laa njëkk yow man sama combat yow lañ njëkk a doxali waaw sama père mooy sama lu tax taxawul moom yëg na ko lu tax taxawul yow yaa tax taxawul waaw non man ci yow la Modja yow yaa jubóowut ak promoteur bi mais man promoteur wax ak man bañ jubóo kon man pare woon naa vous n'avez pas compris xam nga la mooy problème bi man biñ ne kii bi combat kii bi muy taxaw à 17h tey 17h. manager am oo na ma. kii ba ñuy woo kon grand donc frère am sama loolu seen polémique la ñoom quoi. mais tey kii suñu 17h tey as mooy manager am. woo na ma wax ak man ne ma dinañ la revenir ma xëy dégg combat ma doomu daangu taxaw. li warul yàqu demi final la warul yàqu. loolu yenuwul maanaa quoi te tey kii nii. non Modja mënu koo bañ. mbër la bu nga Modja est-ce que di nga jël Anaconda. mënu ko bañ foofu laa jëm lamba amatul bañante. lamba amatul bañante quoi tey jii nii kii def na preuve ba dugg na quoi. te doomu daangu bëri na Iba Mar nekkatul xale si lamb. donc bon dama juum kii Anaconda. nekkatul xale si lamb. doon tëgg nag âge bi dafay am quoi. maaka mag si ay at. mais si lamba bokk na nit ñi xam nañ ko quoi beneen affaire bi si teg doomu daangu suñu mag la moo ñu njëkk a bëri donc palier la nii rek quoi lamba ku mënatul rek da ngay génn may téeméer moo daa waaw man nekk mu mbër man ba waxuma si booy nga ne yow di si làmb di ta am lu ñu àndaalewul ci làmb wala maanaam gësam àndaale leen man sama bëri mooy muytuuma kenn si làmb waaw muytuuma kenn mais tamit maa ngi moom suñu làmb lañ ciy wax ba promoteur si boppam ba mooy dégg tëru promoteur bi mooy dégg moom moo ne carrément moo kii d'accorduñ ñu ne ma doomu daango moo fi nekk Ameth Sarr woo ma ne ma doomu daango ndax bëgg nga doomu daango loolu sawaay non déglu rek demeewul noonu si biir waaw mais man maa lay wax li am non non parce que gis nga làmb voilà gis nga làmb may wax nga dagg moo koy dag may bàyyi ma wax dëgg gis nga xamoo fi ma jëm waaw baal ma wax la leen waale may ma wax xamal tax mënul nekk waale may ma wax booy may ma wax yow même yow ñu bokk si yow dañ doon ñëw sax di may informer que ne lii ak lii nii la demee booy bi ñu ngi koy wax lii lañ koy wax mais kon yow lu ñu la waxal ci àdduna rek dëgg la yow très bien kon donc may ma wax waaw mais may ma wax mais ñooñu mënu leen informer loo xam ne man samay nekk si yëgu ma tinu si biir structure jàmbaar si boppam moo am ay divertissement ñii xëccu jëm si doomu daangu ñii xëccu jëm si Modja ok loolu mooy réalité bi amul leneen lu fi nit mën a wax parce que promoteur bi manu la wax ak sama grand frère ñu yónni nu mu tuddati assurance bu ñëw wax ak man assurance wax ak man léegi la preuve téeméer boobu may wax nii bi ma paree on a Bachir waaw xam naa bi ma déggante mu ne ma bu loolu yàqalaa ma dabuwaat assurance nekka loolu garaawul tey ba suba kon cela veut dire que ne kon combat waroon na taxaw. teggi woon nga loolu. ma teggi loolu ba toog di xaar ñoom ñu tourné waxaat leneen kon donc cela veut dire que ni seen biir structure moom ñii dañ dem wax ak kii di xëccu ñii dem wax ak kii di xëccu mais loolu amul njëriñ. mais kon ñaari mbëri erreur a ci am mais ñaari mbëri kenn bañutoon. maanaam mooy li ma wax su ma ko doon bañ moo daan tax wax carrément booy bëgguma ko. moo daan tax noonu lay def moo daan tax erreur bi yëpp Modja la laaj ma lu tax. gis nga wax kay gis nga communication yu mel noonu. communication yu mel noonu da ngay génn nga communiquer ko. c'est-à-dire gis nga làmb foofu la toll. mais est-ce que maanaam biir ne war nañ koo weer. saa yi nag dëgg gi leer na te promoteur xaar ma ñëw. non attends saa yi dëgg gi non Baye Djili yaa ngi juum. non yaa ngi juum parce que am na lu nga xamante ne tey am na lu nga xamante ne stratégie bu combat bu demee ba 500000 yi mu daata bu demee ba 500000 yi nga xamante ni moo gàgg moo téewoon combat bi nga dem ba yow nga teggi ko kon est-ce que tey fi 500000 yi teggi nañ ko
est-ce que wax ji yegg na ci ñi nga xamante ni waaw kay moom la ñu war a waxtaanee. très bien léegi nag loolu laa lay wax moo tax ma ne moom en personne tey mënoon na nit di communiquer chaque jour moo jël chaque jour gars yi dañ koy ñaan interview mënoon nañ ko ñaan interview mu ñëw ñu kii mu leeralaale parce que mooy li ma wax rek làmb moo toll foofu sama diggante Anaconda ñu ngi ko doon kii mais nanguwul jël combat parce que 500 000 la ko téyoon teggi naa 500 000 mais gis naa ne mu ngi dem jëli diw parce que dafa ragal parce que nangam la communication la pour combat taxaw waaw léegi maa ko lu ñëw loolu erreur lay doon boobaa xam nga la moo tax erreur lay doon parce que dafay mel ni dama ñàkk a ñànki benn bis topp mooy amul problème sama combat ak Anaconda amul woon problème dañu wax suñu combat nekk di waxaale si prix wàññi li yokkali ba ma cor fat yi nitu làmba wax ma ne ma combat Anaconda ak doomu daangu ñoo ngi koy dox assurance woo ma ne ma sa combat ak doomu kii lii lañ si mën a fay ma ne ko non man lii laay bëre mu coupé ma oo Bachir ne ma non bu fekkee loolu kesel bu mu yàq combat ma oo ka nekk léegi man d'accord naa si loolu waaw xëy sur lendemain dégg seen combat kële taxaw na loolu kese la amul discussion kon waa jàmbaar yow revenir uñu la ba tey jii te pourtant loolu yàqul sama diggante man ak assurance oui parce que des na ci kanam loolu marché ma ne journée des jili li mu ko toppee di ko expliquer du fi jóg waaw journée des espoirs yi bi ñu jëm moom laa bëggoon wax mën na faa nekk 5 grands combats ñii xaj nañ fa waaw léegi taxawal te man dama ko bëgg a laaj li ma ko bëgg a laaj question réponse mooy sa combat bi nga jógee sa combat bi nga mujjee bëre waaw liñ la ci fay sa diggante ak Dame Sène kii Anaconda sa combat bi nga mujjee jóge kase biñ la fay ak Anaconda dañ la ci yokkal wala yow da nga wàññi pour bëre yow Modou mi yegg na ci lim bi di xam nga rek loolu laa bëgg a xam très bien dañ ko yokkal wala dañu waaw naan ci meew mi yow jàmbaar nga bokk li ngay wax ni yëpp c'est stratégie la li ngeen doon xool mooy lii la ma Kandji mujje fay ndax yokkal ngeen ma lii ñàkkul sax ba yow li ngay wax ni yaa ma gën a xam li may wax waaw may ma rek moo waaw may ma rek damay ñëw wallaahi wal asib àdduna ñoo may seetaan jàmbaar musu ñoo monté combat ba ma yëg man wallaahi azim waaw wax nga ma ko barki dem musu ma xam dara ci lamb non man nga kaa bañ a fekke mais waxtaan wi am na loo wallaahi waxtaan bi nga waxee bu may jóge bi ak ñan wax na ma ko man maa ko wax na ko yéen a combat di ma ne ko xoolal wallaahi mu tëddee di Modou ça va gis nga xam nga benn wax loo xamante ne boo Mansour gisee wala kenn danaan jili mi li mu wax amul bokkuma ci groupe bi bokkuma ak ñoom groupe bu ñuy tëggee làmb buy taxawal làmb man su may jëli mbër sax bu ñuy def face to face nii buy am 2 heures de temps après lañ may woo combat bi taxaw na dañ koy monter ñëwal parce que comme ci structure bi laay liggéey am naa disponibilité bu toll ni fuñ ma woo ma wuyu bëri na mbër yoo xamante ne erreur boobu daf leen dal parce que damay bëgg sax entretien ak ñoom xam na ndeke am na lu ñu ameel label bi xam naa ñu jàpp ne ci la bokk Jàmbaar News ak Jàmbaar Production ñoo bokk borom mais bokkuñu ni ñuy liggéey parce que man dama ëppoon ci sama liggéey te man su ma sañoon combat bu ñu démarré mu arrangé ñaari mbëri dañ ko war a bëree ayca Modou mais wallaay dama lay laaj ni xaw ma ci dara te dama bëgg mu leer ni waaw mooy lu ma lay wax noonu rek xam nga loolu booy xool sax loolu moo gën a tagal combat bi que kii lii la jóge lii lañ ko war a fay non mais xanaa kuy liggéey dëgg très bien fayal li nga yéenee rek quoi mais kantaan kii xam nañ ne kii lii la mujjee fay yokkal nañ la lii man du ma fonctionner noonu wallahi ma toog nii bañatee bëri moo ma gën a loolu mais nit jóge na ci 3 millions dem bëri ji 10 millions waaw man gis naa mbër bu jóge ci 10 millions bëri ji 25 millions man gis naa ñaa bi muy bëre ak kii 20 millions Sa Thiès ñaata la jógee si Khadim Ndiaye waaw ci Khadim Ndiaye joos bu caaro ñaata la jógee kon donc xàcce boo gis wërsëgu waay quoi mais nag gars yi parfois ñoom dañuy juum da ngay gis sama combat ak ku ngay wax noonu combat Mama Lamine ak Anaconda mi pourtant taxawoon na presque waaw pourtant presque taxawoon na sama combat ak Mama Lamine pourtant mën naa ne sax si ay wax taxaw na quoi mais après noonu lay demee da ngay gis ñoom dañ la naaw kii lii la ko fayoon non kon fay ka lii dollil ko lii tegal ko donc nag man fonctionné woon micro Mama Lamine dañ ma ko proposé woon sa manager As moo ma wax loolu dañ ma ko proposé woon rek wallaahi wax ci kay nañ ko wax tëddee waaw léegi très rapidement rek question réponse pare nga pour bëri ak Anaconda non man moom mooy li ma la wax sànq si départ ana laa wax de waxuma Ahmed Sarr mbër yëpp waxuma Modou Dia waxuma ka déggoo li ma la yow mi bàyyi sax buñ ma la joxoon ma dañ ma fay lu ma jaral rek man mënumaa ñëw nga jox ma sa booy mu daan ma nga naa ma kii pare nga pour bëri ak kii pare naa bu bëri ak mbër yëpp si lamb Anaconda mën nga duggaat ci lébu gi
non affaire du ay léboog ak séeréer ak ah njaay. non moom kay mais lébu gi kay moom am na ci moom yooyu kay yooyu du fa nga jógee problème nag anaconda c'est normal ñu posé Baye ma Ndiaye Modou Lo bu Guédiawaye mu ngi yóbbante nuyoo. lu mu wax mu ngi bu yóbbante nuyoo daal ci ñoom ñaari bëri. Modou Lo bu Guédiawaye waaw mu ngi yóbbante nuyoo daal ci ñaari bëri. Baye ma Ndiaye anaconda day ngi ñàngal moom jëriñ góone ba Samba. jiiri ngoone ma law be Samba Seck mi si kuli naan jëriñ góone ba Samba. faali ku ma naam Faali tax góone may ba Samba. la sukkaabe góone ba Samba. jiiri ngoone nee na mu ngi leen di nuyu ñoom ñaar. wallaay ndeysaan mbër bu am jógee ñaa ñu ngi koy fay di ko Mandiaye ñaanal jàmm. nuyoowul nuyoo boobu de ay nuyoo ma jaay ngi nuyoo de jiiri ngoone gars yi nee na ñu ngi lay fay sorewul ak kii de fi mujjee jógee. waaw sorewul waaw bu ngor yu wakaam yoof mais Modou même bu dul anaconda ban combat nga war a mën a bëri parce que man maa bëgg sa xaftaan tooy ñëpp ko am na benn jour man damay wax ci interview yu bëri gaa naa ma xanaa Modja da lay fay man ne leen mosuñoo tegoo loxo man maa bëgg mu bëre kan nga war a bëreel même bu dul anaconda mi parce que yow parcelle nga war a na bëre déggoon naa fi Talfa déggoon naa fi Ñang Baalo déggoon naa fi anaconda mi benn mujjiw ci sotti kan nga war a bëre même Mama Lamine boobu même promoteur bi koy négocier bu dee jubóo ngeen beneen promoteur pare ngeen pour accepter bëre combat boobu non man moom maa ngi fi pour làmb rek maa ngi fi pour làmb et puis maa ngi entraîné et puis comme nu ma la ko waxee man sama vie moom du ma ne métti na du ma ne méttiwul mais aussi itam maa ngi si li ma war a nekk daal xam nga làmb itam comme ni ko mag ñi di waxee du biir day xëy wasin man ngaa séentu kii mu ñore fële comme nu ko champion bi waxee doon na séentu Modja mu ñore si doomu daangu donc man aussi itam comme noonu la quoi man maa bàyyi di viser naan mbër bi nii anaconda wér nga. waaw kii nag loolay problème am quoi anaconda kii li ma koy laajal kii mu ngi ma koy jalis ma koy laaj kii dama dànk rek wér nga anaconda maa ngi sant yàlla bu baax. sa combat yaa kii buñ la woowoon tay jii ne la dañoo bëgg mu taxaw bu ñëwee ma jël avance bi da ngay jël kii man sax ne man comme ça maa la koy wax man bokkuma si booy yi nga xam ne dañ leen di moytuloo kenn mu moytu ki tàppetul si lam man xool ji kii day dóoru man ñu may bëri day dóoru waaw day dóoru ay cours la yor day dóoru man combat moo dëgg may xool di rees yi day dóoru de yombul man way xam ne combat yi may wax ak yi may jël benn yomb si man bokkuma si ñëw pour li jënd seen carrière xam nga kii mu ci xam naa ko loo xam ci moom champion la ndaanaan la mu laa xam ci bëree ay faayam erreur yi nga xam ci moom ay faayam moom xaw ma si dara mais daal xam naa champion la ndaanaan la quoi wax dëgg combat yu gaaw lay bëree da ngeen bokk ni ngeen bëree paqueté daw rek jëli paquet facilité lamb bu waaw daje comme combat bu gaaw kii bu la paqueté anaconda bu jotee ci sa tànk bi man daal saa yi li ma war a fay sama supporter du mu nekk di wax naan lii laay def wala naa man daal maa ñaan yàlla am combat incha allah rek ok balaa laa mal yéen a ñëw même bu ñu jógee ci loolu aussi tamit Thiat Daouda Fall mi ngi fi libre aussi amul combat te géejawaay nga mujjee ñaari yoon ba ñetti yoon non géejawaay mbëru fa yeewu mënoo ma daan sax su ma wax ba la ngay wax nag bu leen jiital 3-0 wala 4-0 beneen secteur daan ma nii moom a gënal fuuf géej Boy Diouf la fa daan réparé Marley Mame Balla ñeenti combat la mu daanta kan xayta kara mu daanta li mu wax ni kenn mënu ko dindi daa dugg géej waaye daan maga rak ci benn kër non am na mais yooyu du daan maga rak mu daanta mu daan nangul mais booy yi nañ génn booy mu daanta nangul rek nangul 5 non nangu ma de 5 sama morom man sama morom waaw kenn ñemewu ma si lam sama morom mais lan la ñuy ragal ci yow ana mais ñoom ñoo xam parce que bu su nekk seeti nañ la man moo tax sama làmb day métti man garaay rek laa mun waaw da ngay obligé laal fa ana est-ce que nekkul sa dernier combat bi du tax say morom ñeme la ak ni nga waaw surtout loolu nag waaye laa ma la yéen waay dernier combat bi lu ma bëri nii nga ñëw ana bu la sikul moo ñëw di bëri bi passé man ana bu la sikul ana bu tertere moo ñëw boobu doftul ba ñaax sax ba jël ma li ma mérite naa la ko xëpp si kàttanu yàlla mais ana ko en tant que lutteur comme toi nga xamante ñu bëri dañ lay sport di la supporter est-ce que war nga toog fii ne amoo entourage loolu est-ce que du erreur ci mais buy boo ko tojul du am njëriñ waay moo tax ma wax ko fii kon lépp si làmb laa ko waxuma lu xamante ne dafa yéeme wala dara waaw ci làmb la loolu tax ma posé la moo tax ko ma toj buy bi tey am njëriñ quoi xam nga tey waa xaar ëllëg seen ma ubbil ñëpp waxtaan dama ubbil ñëpp samay porte quoi waaw man boo xoolee ñu ñàkkoon équipe bi am jaay ñëpp bàyyi suñu may wax làmb ñoom naay woo ñoom gën a xam ñoom Mori Kër kaas nii si chaque jour ne moom fi ngay bëre la moo nga fay bëre yow li ngay bëre duñ sa morom ci làmb del bëre sa morom yi mais boo ko bëriwul doo bëre man nanguñu ma bëre Pamaro mooy jël doomu daango bi dama kaa gëmu jël ko barki alxuraan parce que morom yi bëgg ma bëre nee naa ko ñooñu samay noos lañ ci kanam mais waa Grand Médine dañ doon génn di kaas que yow sooy départ doo am yenn jàppale yi doo am nangam est-ce que jotul tamit ñoom it ñu ñëw waxtaan ak yow pour nga am staff bu baax parce que mbër nga macha allah
mais tamit staff dafa baax ci dafa baax ci staff da baax quoi staff moom dafa baax ci mbër quoi waaw mais ñun ñoo ngi ubbil daal grand yëpp suñu port du déglu ñëpp quoi moo nañ ñëpp parce que am na gars yi ñu ngi waaj a dem benn réunion pour voilà foofu looloo tax ma wax ok gars ñu ngi si quoi ok mais par rapport ak Sakku Xam-Xam Birahim Ndiaye aussi tamit est-ce que benn vide du am le fait que mu jóge fa gisuñu yenn sparring partenaires yi la mën a but se jàppale la gisuñu yenn coach yu am niveau yi donte coach yi fa nekk tamit ñoom ñëpp ay champion la est-ce que côté boobu amul dara lu mu lay empêcher ci sa wàllu carrière man boo xoolee ba may bëre booy ba may bëre kan sax Caatu Ngéwél laa gëj a am ku ma toogal siis Caatu Ngéwél ci Modou Lo ak kii la woon wala ci sox Papa Sow ak Siteu laay 6 novembre 2023 ak 2022 la mais sama maanaam ngor moom mayul mooy génn équipe bi am Ndiaye mais ngor ak carrière bokkul de d'accord ma de loolu ba may dama ko waat quoi te man du ma arrière si loolu non mën nga bañ a génn mais ana yow champion nga dafa nekk dafa entraîné parce que Barcelone amul sens interdit fenn mais équipe bi am Ndiaye grand yi fa nekkoon Birame Ndiaye waaw sonn si ñoom ñoo war a jàpp si équipe bi waaw boo gisee ma toog gëm naa man damaa xam ne man su ma demee équipe bi day tas moo tax ma toog gars ñu ngi jéem a defaraat waaw ñu ngi si ñu ngi si bu baax di defaraat ñoom moo rek yenn kii te man su ma amee yenn adversaire damay xool parcelle am na façon mbër bu ne waaw parcelle am na lépp la ñuy bëri suñu biir équipe bi laay bañ mu dee moo tax ma toog fa waaw ok macha allah loolu moo nekkoon ñoom ñaar seen ay kaddu Al Amine Sam loolu moo nekkoon seen kaddu yi nga xamante bi ne dañ ko doon jokkalante ñoom ñaar muy diggante Anaconda ak ki nga xamante bi nii mooy Modja bu Yoof jili man daal vraiment man jili daal jaaxal nga ma mais ñu dugg ci actualité ba tey diggante Siteu ak ki nga xam ne mooy Franc diggante Siteu ak Sa Thiès ak Modou Lo la Malien lan moo ci sa xalaat parce que promoteur génn na ne Siteu bu bëggee liñ ko fay suuru combat Sa Thiès ak Modou Lo mu ñëw sol blouson présenté wu ku daan bëree ak moom Siteu dàq prix boobu noonu waaw beneen bi si topp aussi tamit promoteur pare na pour tëgg Siteu ak Franc Siteu nee na nañ ko fay 300 millions lan moo ci sa xalaat man damay ñëw ci côté Siteu parce que dafa compétir yàggul ak Modou Lo yaakaar naa bi mu compétiree foofu mbiiloo ak mbaaloo am na fa ci moom côté am ci li mu wax waaye li nga xam ne loolu la règlement wax mooy Modou Lo moo daan Siteu tey jii Siteu man bu doon sama sago dafa yor benn couronne boo xam ne dañ ko créer pourquoi pas mu yóbbu ko en jeu ba pare ok mu teg couronne am en jeu bu fekkee ne moom li